Salut les amis, est-ce que ngeen ci jàmm man maa ngi sant yàlla bu baax a baax alhamdulilah su fekkee c'est la première fois ngeen di seetaan sama vidéo fii ci Wolof Tuto ñu ngi leen di ñaan s'il vous plaît ngeen abonné wu activer cloche notification yi partage vidéo yi aussi ak seeni xarit. Voilà tey nag damay ñëw waxtaan ak yéen ci benn sujet bu am important mooy pourquoi mënoo leen fexe ba gagner xaalis ci internet. C'est tout à fait simple et tout à fait normal. Man mi sax balaa may commencer gagner xaalis internet c'est très compliqué. En plus man au début je cherchais juste à gagner de l'argent sur PayPal alors que gagner xaalis ci PayPal moo gën a compliqué ba pare gën a compliqué retrait parce que Sénégal fii nii tant que amoo carte bancaire soit je pense que am na beneen méthode bu ñu doon utiliser PayPal oui je pense, mais j'ai déjà essayé encore et encore musuma parvenir retirer ko. Du coup je finissais toujours à dépenser mon argent sur internet. Voilà du coup nag tey dañuy ñëw wax nan ngeen di def ba gën a xam nan nga war a def ak yan étape nga war a suivre ak lan mooy sa problème pour nga tax ba doo gagner xaalis internet. Première chose bi mooy internet boo bëggee gagner xaalis il faut nga patient. Voilà patience mooy lépp parce que voilà même man des fois dama doon dugg YouTube comment gagner de l'argent sur internet su ma duggee seetaan benn vidéo sama xel dem ci leneen ma arrêté ko dem. Voilà alors que voilà boo concentré woo tuuti rek seetaan vidéo yi ba ñu jeex nga appliquer ci même boo gagnewul xaalis di nga am aperçu nan nga war a def ou bien dinañ la woon sax quelques affaires. Voilà nga am aperçu pour beneen yoon dina la dimbali ci leneen. Léegi nag ak beneen truc bi mooy gagner xaalis ci PayPal yomb na yombul ça dépend aussi ci nit ki ak ci site yi ñu lay présenter. Voilà par exemple lu ci ëpp ci gagner xaalis PayPal site yi yéen bu fekkee yaa ngi ngeen rechercher comment gagner de l'argent sur internet di ngeen ko gis mooy def ay sondage mooy maanaam ñu lay laaj ay questions di la laaj par exemple sa âge sa kii laaj la lii remplir dal ay sondage yi. Voilà maanaam daal ay laajte. Voilà léegi nag après ñoom ñu fay la ay 0,nangam $. Léegi bu ko defee nga retirer mais dafay am nag seuil de paiement ci site yi. Voilà am na benn application boo xam ne daan naa ko utiliser. Voilà boobu moom efficace na trop mës naa ci gagner xaalis plusieurs fois sur PayPal mooy Toloka. Voilà si vous voulez que j'en parle sur une vidéo mentionnez ça dans les commentaires bind leen directement Toloka comme ça mais du ngeen gagner nag loo xam ne dina leen mën a apporter lu bari. Voilà mais gratuite la dans tous les cas. Léegi nag bi ma demee rechercher comment gagner après c'était un peu compliqué ma gis affaire de crypto-monnaie ma ne bon pourquoi pas je vais faire un truc pour pouvoir comprendre ça. Si laa commencé di dugg di recherche ay crypto-monnaie léegi nag si laa gis ni crypto-monnaie moom dafa xaw a compliqué affaire yi jaxasoo sama bopp mais gis nga bi ma ko comprendre dafa jeex gars yi dama kontaan instant bi je vous dis que vraiment crypto-monnaie li may apporter dara apporter lu ma ko. Voilà en plus mën ngeen gagner xaalis ci internet ak YouTube. Voilà bu fekkee am ngeen lu ngeen bëgg a def ay vidéo même mën ngeen def ay vidéo ngeen gagner xaalis ci YouTube sans def benn vidéo. Voilà loolu tamit bu ngeen bëggee ma def ci vidéo wax leen ma ko. Voilà parce que man juste pour expliquer leen yenn affaires yi bu ngeen ma ko laajul du ma mën a xam lan moo nekk seen xel. Du coup partie commentaire yi pour loolu kese la ngeen laaj ci ay affaires wala voilà si vous êtes content aussi de mes vidéos mentionnez leen ko ci commentaire yi surtout bu leen fàtte gars yi di like vidéo s'il vous plaît. Voilà encore on continue léegi nag. Voilà bu ñu xoolee ba xool gagner xaalis ci PayPal Afrique dafay compliqué tuuti parce que yenn pays yi ñoo éligible te bu fekkee yenn sites yi dañuy utiliser VPN xam nañ ni moo lay changer sa localisation dëkk. Par exemple nga nekk Sénégal def ni par exemple comme boo yaa ngi connecté wu France mais dafa am site yoo xam ne dafa am VPN Protect boo xam ne day détecter ni yow VPN ngay utiliser. Léegi nag loolu kon du solution. Voilà peut-être que yéen a ma gën a xarañ ci côté yooyu léegi nag voilà je vous l'espère mais dans tous les cas gagner xaalis PayPal ci yenn sites yi dafay xaw a compliqué. Léegi nag crypto-monnaie moom compliqué wul. Voilà boo ci gëstoo encore et encore def naa ci ay vidéo yu bari. Léegi nag bu ngeen bëggee benn vidéo ma def ko encore ci crypto-monnaie wax leen ma ko ci commentaire yi directement. Je suis vraiment désolé aussi pour ñi may laaj affaire de VPN encore connexion gratuite. Non je fais plus de connexion gratuite sur YouTube. C'est fini parce que à ce moment j'ai 2 avertissements sur YouTube parce que ñëpp xam nañ ni
YouTube comme 3 avertissements dañuy supprimer sa chaîne carrément dootoo gisati benn Wolof Tuto ci YouTube bi. Voilà si la créé nag beneen deuxième chaîne mu tudd Wolof Tuto Finance dem leen ngeen abonné au maximum parce que on sait jamais chaîne bi mën na am beneen avertissement si diggante bi voilà léegi nag dem leen abonné wu pour en cas voilà. léegi nag dernière chose bi mooy boo gañee xaalis si internet ba pare boo suivre méthode yeeg yëpp ba gañee xaalis si internet ba pare nan nga koy retirer. Retrait moom lu si gën a yomb bu fekkee PayPal la carte bancaire voilà carte bancaire wala virement bancaire mais bu dee crypto-monnaie am nga opportunité pour dem si ay site d'exchange par exemple EasyChange moom la ñu gën a xam wala Binance peer to peer voilà léegi nag yooyu mën nga retirer say crypto-monnaie voilà. Je pense que prochaine vidéo yi sax dinaa wax si Binance ak nan la ñuy jëndee crypto-monnaie au Sénégal ak Binance. Je pense que moo gën a yomb te frais moo gën a néew fuuf parce que EasyChange dafa cher trop voilà boo xoolee ba xool surtout booy jaay say crypto-monnaie surtout aussi crypto-monnaie dañuy échangeante si biir USDT mooy stable coin yoo xam ne valeur yi du changer yenn changer yi par exemple USDT mooy dollar ay 615 612 620 voilà yooyu rek lay doon mais bu dee yeneen crypto yi mën na jógee 1 franc dem ba 100 millions. Voilà juste exemple la kese nag waxuma ni benn crypto mës naa jege 1 franc dem 100 millions voilà juste benn exemple laa leen jox léegi nag dama leen ni expliquer ni crypto-monnaie aussi mën nga see investir sans investir si ay site voilà loolu aussi dinaa si wax même man damay investir si crypto-monnaie à long terme sans investir si ay site loolu noonu nag du ay investissement yoo xam da ngay investir tey dans 1 mois wala 2 mois nga ñëw retirer ko non c'est pas ça da nga koy investir pour long terme pour ëllëg maanaam. da nga koy investir par exemple tey damay joxe exemple TRX mu ngi nekk benn projet voilà léegi nag nga gis ni tron yi ñu ngi jar par exemple 20 francs yow nga investir ci 1000 tron mu jox la 20 000 francs voilà léegi nag bu demee ba un tron di jar par exemple 1000 francs supposons 1000 francs voilà léegi da ngay 1000 tron yooyu noonu ngay am 1000 fois voilà 1000 francs fois 1000 voilà moom ngay am ci xaalis léegi nag loolu profit bu bëri la loolu nag exemple kese la am na ay crypto yu bëri bu fekkee intéressé ngeen pour investir ci ay crypto wax leen ma ko comme ça ma def investir ci ay crypto-monnaie noonu kese sans pour autant nga investir ci ay site de minage voilà. Investir nag aussi ci crypto-monnaie dafa am ay risques parce que crypto-monnaie du loo xam ne day continuer chaque jour di yéeg am na yéeg loo gis muy yéeg am na fu muy wàccee loolu moom c'est tout à fait normal luy gis muy yéeg même avion bu yéegee naaw day wàcc c'est tout à fait normal waxuma aussi ne crypto bu yéeg rek day wàcc voilà tout à fait ngeen déglu nag lu may wax bu baax parce que lii du benn conseil financier kenn voilà yéen a moom seen xaalis yéen a xool fan ngeen koy investir bu leen neexee ngeen dem def opération tabaski voilà yéen am na bëri investissement bëri na du en ligne kese voilà léegi nag man investissement en ligne moom laa xam moom laay wax juste voilà léegi nag aussi comme wax naa leen ni crypto-monnaie am na ay risques voilà alors jënd crypto moo nekk ñu c'est problème yu bëri jënd crypto moom soit Binance laay utiliser man wala EasyChange voilà EasyChange nag c'est rare laa ko utiliser léegi au cas où ma am benn problème juste pour jënd ay crypto laa ko utiliser mais j'utilise souvent maintenant Binance ou bien voilà d'autres exchangeurs léegi nag crypto-monnaie aussi mën nga échangeante crypto si seen biir par exemple nga am ay bitcoin bëgg ko def ay USDT wala nga am ay USDT bëgg ko def ay TRX loolu moo tudd swapper voilà loolu moo tudd swapper des cryptos léegi nag voilà je pense que j'ai tout parlé dans cette vidéo léegi nag ça reste juste à vous bu ngeen bëggee xool dara ci chaîne bi dem leen directement ci biir chaîne bi ngeen dugg par vidéo ngeen seetaan vidéo di ngeen comprendre lu bëri ci crypto-monnaie. Merci, on se retrouve à la prochaine. Ciao.